Assalamualaikum warahmatullah. Mbokkum julit ñu lay nuyu baax di ziyarat di la ñaanal yàlla teggil mbooleem coono yoo nekkee te coono yoo yàlla si yàlla toftale aw bànneex bu barke loolu te yàlla gën ñoo tàggat gën ñoo dégglu alxuraan ak sunna te yàlla gën ñoo dolli leer suñu cër yi ngir ñi gën a bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli si moom di jégalu suñu borom di ko sant si xewal yi ñu defara ñu xam ak ñu xamul yëpp yaa rabbi yal na ko yàlla defal ko mboolem moo ko jullit yëpp te yal nañu yàlla xewalal ba ñu bokk si ummatu Muhammad te yal nañu yàlla yombale bis bañ fiy jógee yàlla nen dee si fitra mooy dee naturel te yal nañu yàlla musal si mboolem balaayu fitna yi ak bokkaale ak mboolem xeet bokkaale yal nañu yàlla musal. tey tamit dañoo ñëw si ay xadiis yu am solo loolu yi wax si wàllum jéggulu ndax bàkkaar bokk na si lii sonal nit li si bari day wàññi wërsëgam bàkkaar li si bari day wàññi wërsëg te nit ku nekk bëgg na sa wërsëg di gën a yokk bàkkaar nag dafa xaw a sew loolu nag na am na yoo xam ne ngay def diggante yow ak sa borom am na yoo xam ne ngay def diggante yow ak nit ñi bari na façon daal waaye suñu borom moom du taaye mukk di ko wax si alxuraan mu ne del jéggalu ba tuddee na ko benn saar si suratu tawba mooy del jéggalu suratu tawba mooy la repentir kon cela veut dire que jéggalu lu am solo la bañ dem ba jox ko benn aaya spécial Yonent bi dem wax na si dem ay xadiis yu bari yenn yi rek am na yu mu si indi mais am na yeneen yu des kon bii rek Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy suñu référence le professeur des professeurs mu ne moom si suñu boroom dina jéggalu chaque jour 70 fois par jour 70 fois dina ko jéggalu moom suñu kii Yonent bi loolu la wax xadiis bi al-Buxaari moo ko solo ànd na beneen tamit bu ñëwaat bi dem Muslim moo ko soxla Muslim mu ne yéen nit ñi dellu leen ci seen boroom te nañ jéggalu ko ndax moom mii rek moom dina jéggalu bés bu nekk 100 fois kon yeneen ñaar ñëw na cela veut dire que fee day jéggalu 70 fii dañoo woon nag mu ne yéen ñi dellu leen seen boroom te nañ jéggalu ndax moom rek dina jéggalu 100 fois ñu ñëwaat ci beneen wa astaghfirullahi azim allazi la ilaha illa huwa alayhi astaghfirullahi azim allazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayhi mu ne bii tamit moom tamit bokk na ci yoo xam ne mooy xam ne suñu boroom dafa wax ni mooy avant islam di taxaw dafa amoon ay jihaad mooy jirante ay jaas yi di topp gaay yi di leen tuubloo daal ba xeex bu metti mu ne xeex boobu nag képp ku ci daw yàlla mooy wax de mu ne képp ku ci daw su nekkul loo xam ne tactique la pour kii daal pour défendre ummatu Muhammad bi loolu bàkkaar bu rëy la man de ma xaw ko tënk rek maanaam ñu ànd dem guerre léegi moo xam guerre bii nii dañ may rey ma daw kon noonu la rek mu ne bàkkaar bu mag la léegi mu ne bàkkaar boobu su nekkoon def na ko nag ñaan lii nii yàlla da la koy jéggal ñaan bii nii yàlla da la koy jéggal Abu Daawud moo ko solo ak at-Tirmidhi ak al-Hakim ñu ñëwaat si bii tamit Yonent bi mooy waxaat ba tey mu ne si mujjantalu waxtu yi si guddi si la suñu borom gën a jege ay jaamam mu ne si nekk dañuy jéggal kon bokk mën na ñëw jéggalu at-Tirmidhi moo ko solo an-Nisaa'i ak al-Hakim wax neen fii sax loo fi ñaan yàlla may la ko beneen xadiis bi ñëwoon na Yonent bi moo wax ba tey mu ne nit kiy julli la moo tax julli am sens nag julli dafa am sens ne gaay yi képp ko yàlla defal
defaral xewal ba nuy julli chaque jour ba nga jullee si mbooloo ba santal yàlla si loolu. am na ñoo xam ne tane leen trop billaahi am na ñoo xam ne tane leen trop ñu mu tane yàlla nañ si yàlla dimbali. nekkul seen ñàkk jom moo tax nag ñu tamit nekkul suñu jàmbaarte moo tax ñu julli ji chaque jour sa jàkka ja, mais yàlla moo ñu ko xewalal rek ñi ñaan xewal googu yàlla na gën a sax gën a barkeel. mu ne soo si jot foofu noonu ne gën a jege sa borom moo tax dafa ñaan daal ñaan yu bari almuslim moo ko solo. kon xadis yaay noonu amaat na beneen dem mooy astaghfirullah azim alladi la kii waaye allahumma anta rabbi la ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa ahdika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu. boobu incha allah xam naa bisimilah amaatee yeneen yi rek ñu ko si dugalaat ndax jégalu lu am solo la tamit. même sa soo xoolee si vidéo yi si kaw am na yoo xam ne tamit yàlla moo si waxal boppam sax mooy si suuratu nuux xam nga nit dundam yëpp soo seetloo doom la si soxla ak alal ak taw yooyu yëpp mu ne istigfaar su nekkee ni koy def yooyu yëpp yàlla moo la koy may ndax yàlla moo ko waxal boppam te yàlla nee na moom kàddoom moom du mu samay mukk dëgg rek. te loolu moom képp ku la ko su nekkee yàlla moo ñu wax loolu moom yorul leen loo si tiit defal gis résultat. su ko suñu wax borom moom loolu la rek science exacte la dangay def gis ko nekk foofu naa dem lii la wala lii te loolu sax yàlla na ci yàlla musal ñu dégg loo xam ne yàlla moo ko wax ñu siy dute.